pour peut-être na animer un peu seen page Facebook ku ne di commenter ku nekk ak li nga ciy wax te ñi ngi dund ci jamono joo xamante ni li ñuy def nii nekk na loo xamante ni lu dangereux la mais ñi gën a exposé ci phénomène bu mel nii encore une fois c'est les célébrités exposé nañ ci torop exemple bi mën nañ leen jox par exemple benn exemple gis nañ fi jamono yi ñu génn kaawu Bouba Ndour ak xale boobu ñu doon wax ni benn mineur la doomu benn gradé gendarmerie ak yu mel noonu xam nga booy seetaan boo xoolee par exemple ci ñi jot a gis vidéo bi parce que aussi vidéo bi mettre luñ ko woon en circulation sur le net mais quand même am na ñenn ñoo xamante ne ci ay confrères wala dara yoo xam ne yoroon nañ fi da ngay gis à un moment donné que ci biir oto bi lañ nekk xale beeg buuba yaa ngi dégg daal ay baat en tout cas ñuy wax nga sentir ne kii day filmer mais ki may waxal moom ci otoom xamul ne xale bi mi ngi koy filmer booy seen vidéo bi da ngay xam ni kii xamul ne ñu ngi koy filmer xëy na benn instant la xaw a tourner mel ni ku sentir ne dañ koy filmer mu xaw a réticent un peu conversation yi nga xamante ne dafay privé yenn saa yi ci sa diggante ak nit bu ñu demee ba muy dugg ci ay site internet di dugg ci ay réseaux sociaux également mooy jamono toj na te ni ma ko waxee woon sànq nul n'est à l'abri parce que boo xasee ba nekk célébrité dañuy mel ni ñu lay chantage en quelque sorte Zeyna yow ak moom toogoon ngeen fii yenn saa yi dañuy pël yoo xam ne amul sax njëriñ Seydou Ndiaye warul dem piscine Seydou Ndiaye warul dem restaurant parce que day génne ci télé bi non da ngay toog ci place publique toog ak say nit sax di waxtaan ñu lay filmer léegi man Papa Modou yow ay xeex la nga ñu li ma gën a jaaxal si lii ñoom dañuy pratiquer ni américain yeeg tubaab yi di xeexee di jaay ay box ak ay entraîné wu comme si ñoom dañu xam ne dañ leen di filmer et puis je me dis li ñuy wane nii amul benn sens parce que intéressé wuñu peut-être da nga koy seetaan pour wéttaliku wala pour reetaan tuuti xool yenn image yi mais c'est vraiment pas intéressant mais gis nga ñu ci bëri sax bu ñu leen di filmer dañ leen di filmer ci seen insulte booy xool vidéo yi da ngay xam ne lii ay vidéo amateur la da ngay xam ni carrément li vidéo amateur la parce que image yi ni mu war a mel du ko mel qualité bi ni mu war a mel du ko mel son bi ni mu war a mel du ko mel donc da ngay xam ni que lii vraiment affaire amateur la mais plus grave mooy Seynabou Ndiaye mi bu ma ko nee tey nañ dem restaurant toog dinaa ma yii boo fa demee parce que dafa metti da ngay dem boîte de nuit di fecc war a défilé comme tout le monde ñu lay filmer naan la yow moom suba maa ngi da ngay dem ba peut-être que yéen xam ngeen dara ci li may wax même sa ay xarit continué nañ ànd génn danaan la du ma ànd ak yow parce que bu ma ànd ak yow damay sonn bu ma ànd ak yow dañ lay photo bu ma man dama koy dund yow da nga koy dund keneen daf koy dund bëri nañu ay xarit yoo xam ne bëggatuñu sax ànd ak ñun parce que dangay am envie génn défoulé wu sérieusement ñu naan la non da ngay génn ñu lay photo da ngay dem piscine ñu naan la yow moom suba yow suba yaa ngi ci internet bi mbaa nga dem soirée mbaa nga dem